sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba fanweeri fan ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fanweeri fan tey dafa daje ak àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma defal xikma ji nga xam ne képp koo ko jox nga ko yiw wu bari. allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. allahuma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nekkoon na di tudd yàlla ci bépp jamono. xadiis bi muslim nettali na ko. an aishata radiallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam yadkuru llaha ala kulli axyaani rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h45 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom. tisbaar 13h18 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. takkusaan 16h18 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. timis 18h44 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. gee 19h55 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h0 juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara di so 18h40 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.